أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen site internet alassartouba.com di seen site bi nga xam ne nii moo leen di dajaleel xam-xam di leen ko sàmmal di leen ko tasaareel maa ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen balu àq te it di leen baal àq di ñaanit ci sunu boroom subhanahu wa taala mu boole ñun ñëpp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te may ñu ak juboo te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam mbokki jullit yi alassartouba.com dellusiwaat na ci seen émission al academia tey nag ñu ñëwaat seet siwaat Serigne Bachirou Touré imam fii ci jàkkaam ci al buqaatul mubaraka di jàkka joo xam ne nii Serigne Saalihu Mbàkke moo ko tabax teg ko fi imam ñu fekk ko fii mu ñu sàkku ci moom émission boo xam ne nii moo di mafahimun yajibu an tusaxaha maanaam déggiin yi nga xam ne nii warees na ko jàngataat corriger ko maanaam bu ma nee déggiin maa ngi ci jublu concept that should be corrected wala les concepts qui devraient être corrigés déggin yi nga xam ne nit ñi wuute nañ ci te benn moo ciy dëgg ñu war ko jubbanti bi nga xam ne nag tànnoon nañ ko ci moo di wuute gi nga xam ne nii am na ci ati Serigne Touba at yi nga xam ne nii at mim ganee àdduna ñii ne ama charaa la ñii ne ama bi charaa 1270 ñii ne 1272 te benn moo ci correct moo tax ñu tuddee ko les concepts qui devraient être corrigés Serigne Bachirou Touré ñu ànd ceeg moom ku ne xam na ko mooy ki nga xam ne nii moo njëkk a def émission ci xasiida ci télévision ak ci rajo fii ci Sénégal muy koo xam ne nii ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam bu sell rawatina ci xasiida yi Serigne Touba yi te xam nga ne Serigne Touba fi mu ganee àdduna dikk na ci xasiida Serigne Bachirou li kulli abdin min alqur'ani suratuhu wa surati fi kitaabillahi tanzilu ku nekk ci jaam ñi am nga saw saar ci alqur'an Serigne Touba ne man sama saar mooy suratu tanzil muy suratu zumar Serigne Bachirou fas yéene ñoo jàngatal nag différence boobu am ci ñii ne ama charaa la ak ñii ne ama bacharaa la sukkandiku nag ab gëstu bu mu def ci bayitu Serigne Touba woowu kon Serigne Bachirou alassartouba.com mi ngay tàllal microm di la wax tafaddal bi awnillahi mashkuran bismillah bismillahi arrahmani irrahim badextu bi bismillahi amri muhamdila wa badu bi bismillahi yaxmadu mawila badextu taaliban min alwahabi awnan wa tawfiqan lilsawaabi alhamdulilahi bilantihaayi kama lahu shukru bi xayri xaaya wa salawaatuhu bi xayri adadin maxa salaamihi ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baxdu maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim di ko sant cantuk xol ak cantuk làmmiñ ci mbooleem maraati bay cant yi moom mi yow sant da sant boppam njëkk kenn di ko sant di julli tey sëlmal ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi nga xamee ne fépp moom mi nga xam ne fu mbooloo toog ba jóge fa
te julli wuñ ci moom seet jataay boobee day nekk ëllëg pertaange donte dugg nañ àjjana. ginnaaw loolu noo ngi am mbégte lool Cheikh Mouhamadul Amin Touré ci dalal la fii yow mi nga xam ne yaa fi teewal alazhartouba.com nu war a fas yéene seq ak yéen waxtaan. kon noo ngi lay dalal di la nuyu tey nuyu nag mboolem mbokk yi ñuy seetaan fu nu mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag noo ngi fas yéene waxtaan ak yéen ci alazhartouba.com ci bayit wi Sëriñ Tuubaa wax ne li kulli abdin min alqur'ani suratuhu wa surati fi kitaabillahi tansilu. jaam bu ne am nga sa saar ci alquran. man Sëriñ Tuubaa sama saar ci alquran mooy tansil te mooy sumar. kon bayit woowu mooy waxtaan wi nag nii la nar a tëddee. dana am tamhiid muy introduction ngir layal li ñuy waxtaan. ñaareel bi saar wi sëriñ bi wax ne mooy saaram danañ ci génne date de naissance sëñ bi muy taarixul wilaadati danañ ko ci génne ñu mën cee jaare ba wax ci lu leer lu ñu argumenté ba werante bi xam ci at mi sëriñ bi gën a àddina ñu mën ci am dégg-dégg mafhum bu leer naññ bu juste bu ñu argumenté ndax werante bari na ci. nga xam ne kon ci biir waxtaan wi dañ mën a sukkandiku ne at sàngam ci la sëriñ bi gën a àddina waaye tamit weer wi sëriñ bi gën a àddina tam am ay werante mooy itam ñu mën cee indi lu leer lu ñu argumenté na weer sàngam ci la sëriñ bi gën a àddina muy lu wér lu leer loo xam ne dañ ko justifié. ginnaaw loolu tamit at yi nga xamee ne moom la sëriñ bi dund moom itam danañ ko indee ci saar bi te loolu sëriñ bi moo ko waxal boppam buñ àggee ci palaasam dana leer ni ko sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana indee ci téere bi ñuy wax al minahul miskiya fil xawaarixil mbakkiya. li mu dund ci atu wolof ak atu tubaab incha allah lépp danañ ko indi waaye ba ci weer yi nga xamee ne sax sëñ bi dund na ko weer yi nga xamee ne sëriñ bi dund na ko moom itam danañ ko indi ci biir saar wi. waaye date bi nga xamee ne sax ci la génn àddina muy wam sasin loolu incha allah moom itam danañ ko indi ci saar wi. tariqatul muridiya bii nga xam ne moom la indi moom itam incha allah dees na ko indi ci biir saar wi wala boo nga ne base bi ak fondement bi ak yuq gi te loolu mooy ak tariqatul muridiya base bi fondement bi yuq gi incha allah dees na ko indi moom itam ci saar wi. kon waxtaan wi nii rekk la nar a tëddee. yaakaar naa nag yi ma wax nii buñ ko indee ci saar wi doy na argumenté doy na leeral li sëñ bi wax ne jaam bu ne am nga sa saar ci alxuraan. man Sëriñ Tuubaa sama saar mooy suratu sumar li kulli habdin min alqurani suratu wa surati fi kitaabillahi tansilu. alxuraan nag mooy wax yàlla ju matale di wax yu bi mu wàcce ci ab yonentam di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko jàng ci kaamil yi toxalee ko ci moom ci attuwaatur jàng gi ñu koy jàng nekk ak jaamu yàlla. waaye xibaaru ñuy jiitu woon ak sunum àtte ak xibaar yi ñëw ci sunu kanam lépp mi ngi ci mooy source mbooleem xam-xam yi lépp
mi ngi lépp rek mi ngi nga xam ne alxuraan bàyyiwul dara comme ni ko alxuraan waxee walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in mbir mu ne rek ak teqaleem ñëw na ci alxuraan foofu sax mën nañ fi indi benn mafhum boo xam ne war nañ ko wéral da ngay dégg ñu naan la alxuraan bàyyiwul dara lépp nga ci buñ ko defee pare nag def istisaat ci aaya bi maa faratnaa fil kitaab min shay waaye kitaab boobu boo demee ci tafsir yu bari delluwul ci alxuraan dafay dellu ci lawhul mahfuus kon soo bëggee wax ne alxuraan bàyyiwul dara da nga indi aaya yi walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wala nga indi aaya bi wa nasalnaa alayka kitaaba tibyaanan li kulli shay'in wàcc nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan ngir leeral bépp mbir kon boobu mafhum bu ñu war a beesalaat la muy dañuy wax ne alxuraan bàyyiwul dara indi maa faratnaa fil kitaabi min shay'in te aaya boobu alkitaab foofu dafay dellu ci lawhul mahfuuz alxuraan nag bàyyiwul dara imma mantuux aw mafhum aw taawil aw ishaara am na ci yoo xam ne alxuraan da ko indi muy texte bu leer naññ nga jàng ko xam ne ni la waaye am na loo xam ne ni ci biir texte bi nga koy déggee am na ci yoo xam ne taawil la alxuraan kon lu xóota xóot la lu am zaaxir la lu am baatin la léeg-léegi sax nit mën naa waxee alxuraan nga jàpp ne li mu wax du alxuraan ndax saaxir si day xaw a nuru lu xaw a doy waar te fekk alxuraan la wax xoolal waa ji ñëwoon dajeeg Omar ne ko naka nga xëyee mu ne ko asbaxtu uhibbul fitnata wa akrahu alxaq wa usaddiqu alyahuuda wa nasara wa uminu bi maa ara man kat Omar ne ko noo xëyee mu ne ko maa ngi xëy di bëgg fitna di sëb dëgg di dëggal yahuud yi ak nasaraan yi di seede lu ma gisul Omar ne kii dafa murtat ba bëggoon ñu bëggoon ko rey Seydina Aliyu yam ca ne kii ko ko rey jullit aqan kii li may wax alxuraan la daan ne li mu wax ne maa ngi xëy di bëgg fitna alxuraan moo ne innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna la seen alal yi ak seen doom yi fitna la kon mi ngi xëy di bëgg alal ak doom li mu wax ne maa ngi xëy di fi dëgg kenn ku ne xam na ne dee dëgg la waaye mi ngi xëy di fi dee li mu wax ne maa ngi dëggal yahuud yi di dëggal nasaraan yi loolu boo demee ci alxuraan da nga fekk wa xaalitil yahuudu laysatil nasaara alaa shay'in wa xaalitil nasaara laysatil yahuudu alaa shay'in nasaraan yi dañoo wax ne yahuud yi nekkuñ ci dara yahuud yi ne nasaraan yi nekkuñ ci dara kon mu ngi leen a dëggal foofu li mu ne wax nag ne maa ngi seede lu ma gisul nag mooy gëm na yàlla gëm malaaka yi gëm bis penc ci te lépp xaybu la gisu ko kon alxuraan lu xóotu xóot la lu bari maanaa la xoolal li sëriñ bi indi ci xawaami mi nga xam ne ishaaraat la nee na sëñ Tuubaa nee na xawaami mi nekk gi mu nekk juróom-ñaari ximim alxuraan juróom-ñaari ximim ñoo ci am nee na nekk gi mu nekk juróom-ñaar sëñ Tuubaa nee na dafay junñu ne buntu sawara yi juróom-ñaar lañ mu ne ximim nga ci njëkk mooy xaafiri san bi wa xaabili taw bi sadidil xiqaabi zi tawli bismillahi rahmaani rahim xaafiri san bi wa xaabili taw bi sadidil xiqaabi si tawli Sëriñ Tuubaa nee na boo gisee mooy am foofu ci sa tawli di juróom-ñaari baat xaafiri ak san bi wa xaabili ak taw bi sadidil xiqaabi zi tawli nee na juróom-ñaari baat la boo gisee mooy am foofu dafay tegtale juróom-ñaari buntu sawar yi nga xamee ne dañ koy ubbil ëllëg aw nit ngir ñu war caa dugg mel ne dañoo wax ne juróom-ñaari buntu sawar yooyu ñu ubbi ëllëg ngir ay nit war caa dugg nit ñooñu mooy ñan boo demee ba ca xemim gu mujj muy la xaaf ca mujjantalu saar wa mu lay wax nag ñay dugg ci juróom-ñaari bunt yooyu ñu ubbi ëllëg mooy ñan mu wax ne fa hal yuhlaku ilal xawmul faasixuuna surat Ahqaaf nga xam ne mooy juróom-ñaari la xeme bi mu ne ñi alku nar a dugg sawara mooy alxawmul faasixuuna nit ñi nga xamee ne kàccoor lañ kon dafay juñu ne nit ñu kàccoor ñooñee
di ay faasix ñooñu ñooy dugg ci juróom-ñaari bunt yooyu nga xam ne dañ koy ubbil ëllëg ngir aw ñoom ay aw nit kon xawmul faasixoona mooy nit ñi fay dugg mu mel ne dañ ne ko xawmul faasixoona boobu laka lan lañ def ba tax ñu nekk alxawmul faasixoon saar wa topp ci la xaaf mooy suuratul Qitaal suuratul Muhammad mu wane seen melo daal di ne allasiina kafaroo wa saddu an sabilillahi adalla ahmaalu juróom-ñaari baat la kon ci juróom-ñaari baat yu tolloog juróom-ñaari buntu sawara ci la wax ñoom la ñuy def ba yooyu ñu dugg sawara mooy gaa yooyu nga xam ne alxawmul faasixoon mooy gaa yi nga xam ne dañoo wedd yàlla dox nit ñi dox diggante yoonu yàlla wi ak nit ñi ba nit ñi duñ fa àgg mu ne ñooñee nag seen jëf dafa réer kon gis nga ñooñee mooy ñi nga xam ne ñuy dugg ci juróom-ñaari buntu sawara yooyu nga xam ne moo tolloog ximim yi muy xaafiri fussilat suratu suure suratu suxruf suratu duxaani suratul jaasiyati suratul aqaaf kon loolu gis nga ab junj la bu ñuy déggee ci ximim yi Sëñ Tuubaa indi ko Sëñ Tuubaa daal di wax ne waaye gis nga boo tàmbalee ci suratu ba ci suratul xamar nee na foofu juróom-ñetti saar la suratul xitaal suratul fatti suratul ujuraat suratul xaaf suratul saariyaat suratul tuur suratul najm suratul xamar juróom-ñetti saar la nee na nekk gi mu nekk juróom-ñetti saar dafay junju juróom-ñetti buntu àjjana yi mu ne saar wu ci njëkk du suratul xitaal ginnaaw ba mu waxee ña war a alxawmul faasixoon seen melo la wax walladina amanu wa amilu saalihaati wa amanu bima nussila ala muhammadin gis nga moom itam juróom-ñetti baat la walladina amanu wa amilu saalihaati wa amanu bima nussila ala muhammadin muy juróom-ñetti buntu àjjana yi nee na ab junj la cee nekk ne juróom-ñetti buntu yooyu dañ koy ubbil ëllëg aw nit ngir ñu war caa dugg comme ni mu defoon ci ximim yi bi mu la waxee juróom-ñaari buntu sawara yi toll ak juróom-ñaari buntu ximim yi saar wu ca mujj mu wax la ñuy dugg ca buntu boobu ñuy dugg ci buntu yooyu ni ñu mel fii tamit saar wu mujj ci juróom-ñetti saar yi nga xam ne moo toll ak buntu àjjana yi saar wu ca mujj moom itam di surtu xamar dalay wax ña nar a dugg àjjana ñoom itam nañuy mel moo tax mu wax ci mujjantal suuratu xamar innal muttaqiina fi jannatin wa naarin fi maqxadi sidqin inda malikin muqtadir moom itam juróom-ñetti baat Sëñ Tuubaa nag juróom-ñetti baat yii dafay tegtale ne ñi melaw yii ñooñu mooy ñiy dugg ci juróom-ñetti buntu àjjana yi ñuy ubbi tolloog ñuy ubbi ëllëg tolloog juróom-ñetti saar yi ma la wax mu ne wa xawluhu arrahman fi awali surati rahman wa xawluhu fi axiriha zul jalali wal ikram ab junj la ca nekk saar wi topp suratu xam rek mooy arrahman dafay tegtale ne arrahman rawdatul quran mooy jardin alquran li nekk ci diggante arrahman ak alquran ba ci zul jalali wal ikram saar yëpp da nga ciy fekk mu ëmb mbiri àddina ak mbiri alaxira xukman wa xikmatan mu teg ci nag boo weesoo foofu la tàmbalee alwaqia ba ci suratul mudathir fukki saar la ak juróom-ñeent waaqia xadiidi suratul mujaadala suratul xasri suratul mumtihani suratul safi suratul jumaati suratul munaafiqoona suratul taxaabuni suratul talaaq suratul tahrim suratul mulki suratul xalam suratul xaq suratul maxaarij suratul nohin suratul jinn suratul musammin suratul mudathir muy fukki saar ak juróom-ñeent mu ne nag loolu dafay symboliser fukki bëkki néegi saware ak juróom-ñeent fukki malaaka ak juróom-ñeent yi nga xam ne ñooy bëkki néegu sawara moo tax ca saar suratul mudathir mu ne alayha tis'ata asar nga xam ne ñooy bëkk néegu sawara kon gis nga yooyu yëpp ay junj la ci alxuraan gis nga sax am na Sëñ Tuubaa wax ne alif laam miim daalika kitaab mooy bopp alxuraan laa rayba fii hudan lil muttaqiin nee na boo tàmbalee foofu dilim ba fi ngay accès ci suratul luqmaan alif laam miim tilka ayaatul kitaabil hakiim xam nga baqara
mooy boo xaaji alxuraan ñetti xaaj baqara mooy xaaj bu njëkk bi waaye boo ñëwee ci suuratu Luqmaan xaajub ñetteel bi ci la nekk mooy isbu laa tujaadiloo mu ne Sëñ Tuubaa ne ab junj dafay nekk dafay tegtale ne li tàmbalee baqara ba ci suuratu Luqmaan fanweeri saar la mu ne kon suuratu Luqmaan laam gi mu tàmbalee laam valeur numérique am fanweer la muy nag kon Luqmaan googu loolu lay fanweeri saar yooyu lay junj sun borom nag wax gi mu wax ci suuratu Buruuj ne bal huwa qur'aanun majiidun fii lawhin mahfuuz mu ne baa bal huwa qur'aanun majiid baa gi dafay junj ne la tàmbalee ci baqara ba ci Luqmaan fanweeri saar yooyu alxuraan ju tedd la joo xam ne mi ngi ci lawhul mahfuuz nga xam ne dañu ko wattu deesu ko yokk deesu ko wàññi deesu ko soppi deesu ko def tabdil deesu ko def taxriif amul kenn ci nit wala ci jinne ku ci mën a yokk dara wala nga wàññi ci dara donte aw araf la wala ab baat kon xoolal baqara ak Luqmaan nga xam ne baagu baqara ak laamu Luqmaan moo lay jox bal Sëñ Tuubaa ne la bal googu nag li tàmbalee ci baqara ba ci Luqmaan fanweeri saar la kon gis nga isaara mi foofu mu ne nag laam gi nag dafay juñu ne li tàmbalee ci Luqmaan ba ci minal jinnati wan naas moom itam quraanul majiid fii lawhin mahfuuz dafay des ba fàww du la ñuy ñoŋal du la ñuy wat ci yokk ak wàññeeku mu wuute nag mbooleem téere yi nga xam ne suñu borom wàcce woon na ko lii yëpp nag ma laa bëgg wax ne ne alxuraan bari na ay junj bari na ay ishaara yu ci nekk kon lii laa doon def tamhiid bala maa ñëw nag ci suur sumar ak sëriñ bi naa la indil dundu yonent bi ci alxuraan ak weer yi mu dund ngir su ma ci jógee nag su ma la waxee suuratu samar dundu sëñ bi mu mën a neex a dégg gis nga suuratul xitaal ñu koy wax suuratu Muhammad nga xam ne suñu borom tudd na tur woowu muy Muhammad ñeenti yoon ci alxuraan bii nekk ci suuratu xitaal mooy bu ci mujj wallazina amanu wa xamilu saalihaat wa aminu bima nussila ala muhammadin ginnaaw ga la muhammadu rasulullah wasila ma asuda xalwa kafari ñëw ci suuratul Fath saar wii di suuratu xitaal nga xam ne ñeen dañu koy wax suuratu Muhammad boo xoolee ni mu toftalee ci alxuraan boo tàmbalee Faatiha Baqara Ali Imran ba agsi ci moom mooy nekk 47e saar boo jëlee saar wi nga xam ne mu mujj wàcc ci alxuraan muy suuratu Nasri di izaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaab xaddu tartiilam boo tàmbalee Faatiha Baqara Ali Imran ba agsi ci suuratu Nasri mooy nekk téeméeru saar ak fukk 110e gis nga 47 bee ñu tudd Muhammad 47 lu saar di suuratu xitaal ak xaddu tartiil bii nga xam ne mooy suuratu Nasri soo defee 110 mooy 47 la cay des moom la yont bi dund muy 63 ans juróom-benn fukki at ak ñett te bul fàttali nag suuratu Nasri mooy saar yi nga xam ne bi mu wàccee la yont bi wax ne ñu ngi may tàgge sama bopp kon diggante suuratu xitaal bi suñu borom tuddee suuratu Muhammad ak diggante Isaa Dia juróom-benn fukki saar la ak ñett mooy li yont bi dund